Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki talibé ñu ku nekk sa tour ak sa sant di ci nuyu rek siyaare Serigne Mountakha Bassirou di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te yokk wér gi ba naal yi mu fas yéene liggéey Serigne Touba lépp mu eggale ko ci coobare ñu ko bëgg inshallah naka noonu di ko ñaanal Serigne Sidi mu Cheikh Abdoulaye suñu borom guddal aw fanam may ko ak wér ba ñu fas yéene liggéey Serigne Abdoulaye lépp mu def ak njabootu Serigne Touba yépp ñaanal Serigne Cheikh bi suñu borom guddal aw fanam te yokk wér gi ak soxna Jaxam Mbàkke njabootu Serigne Touba yépp di siyaar mbokki jullit yi mbokki taalibe yi siyaar yépp site bi di Darou Rahman TV waaw di am mbégte ak kontaante ci ñëw ngeen ñëw fii pour ñu am émission boo xam ne pour waajal cant Cheikh Abdoulaye gi ñu def di ajjuma le 28 inshallah rabbi bu ñu màggalee Cheikh Abdoulaye ba ca suba sa waaw bis bi li tax ñuy def ko màggal ba ca suba sa première année bi bisu màggal la woon biñ ko defee bisu màggal mu tombé xam gone yi ñoo yor liggéeyu kër ga ci soxna si mo di bàyyi foofu di bàggante dem ak ñëw te dañoo dem ba suur boobu mboolem gan ñi nekkoon foofu yëpp sax dañoo ñëw fii nii teewe jànge ba kenn nekkul foofu suur boobu ci jànge ñu xam ne te comme que lépp benn la ak ñaari taxawaay ñu nañ ko def màggal ba ci suba sax nga xam ne dina mën a ànd ak moom liggéey boobu noonu ba jóge foofu ba yegg soog a ñëw nekk ci cant gi waaw ñu ko dalee def ba tey nag bi juróom-ñaareelu at ci ren inshallah niñ koy defee ci cant gi lañ koy defee màggal Sëñ Abdoulaye tamit ànd ko soxna si ci ngoon gi lañu def siyaar bu am solo foofu ci kër ga guddi ga lay Cheikh Diop Mbaye moo ko faane ba bët seet ñu xëy suba ñëw ci cant gi ànd ko niñ koy defee inshallah bu ñu xëyee li ci jiitu moom mooy jàng alxuraan waaw ñu ñaanal ñi nga xam ne dañu ànd ñoom liggéey bi te ñu bàyyi ko fi muy mbokki ñu dégg ci annonce bi ñu leen ci avance na ñaan suñu borom yërëm taxale te ay ba la ñoom ci liggéey loolu da dalum xel wane ne fàttewoo leen ndax loolu rek la leen maal muy ñaan gi moo waral ñu leen ci fàttaliku di leen defal ñaan ba ci tofu bu bëccëg jotee ñu def berne mooy añ yeeg yooyu ngoon gi inshallah rabbi jàng bi dana teel a tàmbali ndax programme bi dafa bëri ci karkar yi danañ tàmbali ci ngoon gi ñu ànd ko ñoom ba guddi gi def cérémonie bu am solo ak waxtaan Serigne am Diop ak Serigne Bassirou Gaye jàng xasida bi tàmbalee waat ak lim ñeen ko dégg noonu ñëpp ñu ci war a jàng bis bi liggéey fi mu toll mooy weesu yëpp yi nga xam ne fu ne étape par étape la yiñ ci toll yëpp passé nañ ko yiñ toll instant bi mooy li ci des mooy baas bi ndax baas bi masha Allah day yaata nañ ko baas ci fukki fan ay jamono da wut ay ñeneen ñu ci daa jàpp di wan gone yi niñ koy defee yi jàll yëpp daanaka yi ci ëpp gën a yàgg juróomi fan lañ koy baas ba ren gis nga ko barki démb lañ ko baas nga ren yokk nañ yaatuwaay bi ak guddaay bi yëpp ndax daaw baasoon nañ fanweeri baas ak juróom-ñett te ren ñeent fukk ak nangam baas nañ ko xala ñu yokk yaatuwaay bi yokk guddaay bi loolu day weñi pare na ci guddi gi lañuy xaar pour ay baas bi inshallah rabbi ak décoration yu sew sawaan bi mooy li may wax bis bi dañ koy fii Touba Ndamatou ndax dañ ci jiitu nit ñi xam ci waaye bisu waa Touba surtout waa Ndamatou ak jàngkat yi Ndamatou yëpp di leen ci woo di wax ne jiitaluñ kenn ba leen ci xëy na publicité moo am nu doo mën a tudd ñëpp ba ñëpp waaye moom ñu leen ci woo ñun beneen bi ci toppit liggéey bi ñu ko àndal am na ñoo xam ne gis bàyyi jiili waaye ku mel ne Baye Saliou jàng nga xam ne lépp li jam su fi tàmbalee ba tey dañuy gis affiche yeeg montage yeeg yi tax nit ñi di ko mën a kii ba fàttali ko yëpp moom la ak waa daayira yi ñu ko àndal daayira Xidmatul Xaadim bu mag bi ak daayira maire yi nekk daral daayira maire barakat yi ak daayira daral bi moom safaam daayira yoon daaru waaw daayira yooyu yëpp lañu àndal liggéey bi ak yeneen fédération fii association yoo xam dañ ñëw di ci jàpp ñu ne association Bamba fépp bi nekk Gédé siraatal mustaqim ak daayira yi nekk Corniche ñoom sëñ Mut Jang daayira yooyu yëpp dañ ñëw di taxaw ci liggéey bi waaw moom fu ne daal la di jógee ak daayira Parcelles bi waaw ba ren sax na daayira boo xam ne Italie lañu boobu mooy soxna Kiné Ndiaye ñoom nañ àllarba danañ moom màggal si inshallah rabbi nga xam ne kon mbir mi mi ngi yaatu woon si tànk liggéeyu Serigne Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la di am rek di woote bu baax di sant ñaam yéene teew ak ñëpp rek di leen soñ di wax ne bis bi bisub Serigne Touba la bisub alxuraan la bisub xasida la di loo xam ne lu bàyyi ji daf jëm ci waxam lépp ci Serigne bi la jëm waaw xëy na da cee jiitu di ko taxawee waaye ëppale wu ci kenn di woo ñëpp di sant ñi ci jàpp kenn jiitu ci Serigne bi dañ ci xaalis bari la ma jox ndeysaan nañ ko defal ci bis bi ak ñeneen ñoo xam ne jàpp nañ ci am ci taxawaay yu am solo
di sant tamit gone yi bu baax a baax ci liggéey bi ak bâche bi parce que yi ngi def di sant bu baax ñi mandal liggéey bi ñoom sëñ ci deer ñoom sëñ mu jëng taxawaay yu am solo lañ ci def nga xam ne posére quartier yëpp ñoo ci dem taxaw di ko yóbbu di sant sëñ Afe Jaw sëñ Modou Jaw Mam Mor Jëng ñoom ñëpp Kéba Kanté ak Safa Diop xaritu sëñ Mbacke Fall ndeysaan moom it taxaw na ci taxawaay bu am solo sëñ Mbacke moom boole bi Moustapha Diop di sant tamit soxna moomi Kéba Ba ak sëñ Baram Mam Mor ak Cheikh Abdou Mbacke mu sëñ Cheikh Abi moom it taxaw na ci bu baax jàpp na ci waaw mu jàpp na ci bis bu baax a baax waaw di sant ñëpp di ñaan ku lim ne danga am ñoo fàtte ak Kéba Kanté waaw ak député Sira Ndiaye député bu Mbour waaw ak mu kii Ibrahima Diagne mu jiite woon mbali ñi waaw di sant ñëpp daal Baye Saliou Diouf ñëpp ñi ci am taxawaay ak sëñ Mut Seck mi nga xam ne mooy wàllu rajo yeeg yooyu moom it di ci liggéey bu am solo boo xam ne waaw rajo yi foo toll di ko dégg sa taxawaay bu am solo ak yéene la ciy def moom daal bis bi yàlla da cee tawfeex ba ñu ci àndal ñëpp yéene la ñuy defee ci yëf yi ci am mbégte bu baax a baax di jox sëñ Mut Jàng ak sëñ Sini ñu sànni ci kàddu rek incha allah. waaw sëñ ñu ngi leen di ziar bu baax di ziar sëñ Jili di ziar ñëpp ndax ma ne di wax dëgg yàlla soo gisee ba ñëw fii sëñ Jili moom dafa doon koo xam ne dafa baax lool ndax xamante gi yàgg na lool te doon na koo xam ne wax dëgg yàlla ku ñëpp bàyyi xel la ndax li tax ñëpp bàyyi ko xel mooy fii mu ne may wax yow moom engagement yëpp rek ci sëñ Tuubaa rek la jëm ak sëñ Balla Coro mi maamam ak sëñ Abdou Lahat ak sëñ Fallou Mbacke loolu nag moom wax dëgg yàlla doon na loo xam ne nii moom lu assuré la ngir bokk gi nga xam ne nii moom daanaka moom la bokk ak ñoom te it fi mu ne dafa doon koo xam ne nii foo ko fekk lu baax rek lay xëcc daal jëmale ko ci moom te jamono ji doon na foo xam ne nii moom di xëcc lu baax moom moo gën ci doomu aadama waaw te lépp lu waay di xëcc rek xëcc lu baax moom moo gën ci moom te moom lu baax rek lay xëcc waaw ndax fi mu ne bari na ñoo xam ne nii ñi ngi xëcc yeneen te gëm ko lool nekk ci te tegguñu seen tànk benn yoon te moom sëñ Tuubaa dong la bëgg ak sëñ Fallou Mbacke ak sëñ Balla Coro mi maamam waaye bis bi daal maa ngi ñaan yal na njëglaayam rek ak bépp mboolem jullit te képp ku ci mën a ñëw rek ak nu mu mënti demee rek maam jéema la obligé ñëw rek bis boo ko defee daal war na sëriñ Tuubaa doo ko rëcc ndax fi mu ne mën naa ne daaw baas yi takkoor na lool te fi mu ne dafa gën a takku gën a yaatu waaw te fenn fu nekk la waaye di jógee te loolu lépp nag ak baaxam dong moom moo ko waral waaye damay ñaan bis bi daal yal na njëglaayam te képp ku ci ñëwit fi toll yàlla nga am ngërëmul sëñ Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay bi leen sëriñ Tuubaa jox di ko jox sëriñ Jili Mbàkke borom léegi Baye Jili mi nga xam ne Baye Jili ñëpp la Baye Jili nag su ma leen xëy di wax si moom suba ba ngoon du doy ndax Baye Jili taxawu na ñëpp képp ku doon sën rek Baye Jili taxaw na la taxawaay bu rafet ndax Baye Jili amul gone amul mag Baye Jili foo ko woo muy guddi muy bëccëg dina bàyyi léppam ñëw fekk si la si loolu rek doy na ak sant yàlla di ñaanal it soxna mi nga xam ne mooy soxna Njaxat di waajuram wi ibnu Cheikh Abdou Lahad Mbacke yàlla na ko yàlla ak Sëriñ Tuubaa Mbacke taxawu sa sàmm ko ba li nga xam ne Baye Jili moom lay liggéey mu dem ba nga xam ne nii Cheikh Abdou Lahad jot na si Baye Jili nag képp ku ma ko ñaanalal rek maanaam taxawaay bu yàgg rek si suñu kanam Baye Jili nag màggal gii day doon loo xam ni moom préparé nañ ko waaye taalibe yi ñoo ko gën a préparé ndax boobaak léegi muy guddi mu bëccëg si la ñuy xëy si la ñuy gont kon Baye Jili lu mu def rek maanaam suñu borom la ko defal ndax liggéey Sëñ Tuubaa bi moo ko ñor dara ñoru ko nag liggéey Sëñ Tuubaa dong moo ko ñor fépp nag fu mu mën di dem nag muy Dakar ak fu mu mën di dem liggéey Sëñ Tuubaa rek moo tax muy génn di dem waaye mënoon naa toog fii léppam fekk ko fii waaye nag comme que maanaam bu génnee defar ay nit indi loolu ak sant yàlla la ndax bëri ñoo xam ne nii Baye Jili leen defar sa man mii di wax ak yow it ñëpp yaakaar nañ ne moom mooy sama sëriñ say li ko may it mooy baax gi ak yaatu gi ak yërmande gi lépp moom la ndax bu ma demee sama sëriñ sax bi ma ne ko man de Baye Jili sama xarit la sama lépp la dane ku mat a jàpp ngi noonu ku baax ngi noonu loolu wax na ko di ñaanal sëñ Cheikh Daaru Rahman suñu borom yokk ay leeram si tax ñu si barkeem di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a yor télé bii fa ngeen bëgg mu àgg fa rek yàlla na fa Sëriñ Tuubaa àggale barke Sëriñ Tuubaa su Baye Jili mi day képp ku koy defal maanaam defaloo ko sa bopp nga defal sa bés ngi ñëw day wóor na Sëriñ Tuubaa dara yàggatul ñëpp la ñuy dégg
képp kuy ànd ak Baye Djily rek dañ la dégg foo bëgg rek dañ la fa dégg kon ñaanal nañ ko ñaanal suñu borom yàggal taxawaayam ba lii nga xam ni moom lay liggéey muy màggal gi suñu borom yokk ko ba nga xam ne li mu si bëgg rek suñu borom defal ko la kaw njortam ñu dem ba nga xam ni kër goo dugg rek ay gileem ak ay nag ak lépp ay am sa lépp ay ñëw ndax Baye Djily moom ñàkkul dara ndax ku am Sëñ Tuubaa ñàkk ko dara sa lépp a ngi si moom sa lépp man nag li ma gën a neexee nag moom mooy dal gi ak yaatu gi sa koo wax rek ñu ne kooku dafa sëñ boobu dafa yaru sa loolu rek maanaam doy na ak sant yàlla bu baax sa moo nekk si moom su ma gisoon si moom leneen ni dama koy wax waaye wax dëgg day ba ma dalee jëflanteeg moom ak léegi duma ko seen sëgg duma ko seen maanaam di ko teggi saa su ma ko géjee gis dinaa ko woo téléphone nemmi ko laaj ko si lu mu nekk kon sëriñ bu jar a jàpp ngi nii man de bu ma jébbalu toon si sama sëriñ si moom mi laay jébbalu waaw su ma jébbalu sama sëriñ si moom mi laay jébbalu ndax doy na sëriñ man na sëriñ mën na li mu doon maa ngi koy sant nag di ko gërëm di ko dikkaat loxo yi nag mu gën ñoo dolliwaat ñaan bu baax a baax a baax a baax ba lii ñu koy liggéey rek suñu borom gën koo yokk rek ba fu mu bëgg àgg fa ne mu àgg fa jërëjëf Serigne Touba.